أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaam ñu ngi nuyu bu baax gaa yu baax yépp te di leen ziyaara ñu fas yéene àndaat ak yéen ci sunu jotaay yi nga xam ne mooy nettali lenn ci jaar-jaaru gaa yu yàlla yi tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci jëmm joo xam ne moom lañ doon wax Numayr al Majnun incha allah bu ci xajee itam am na benn jëmm yu xaw a nduróog moom tuuti aw dundin ñu yokk ko ci incha allah bu ci xajut itam ñu yem ci Numayr rek. Numayr al Majnun lañ koy wooyee muy dof ba ñu di ko boole ci uqalaa'ul majaanin yi nga xam ne ñoo dëkke woon Kuufa muy ñi nga xam ne dañoo tàggoo ak seeni sago doon ñoo xam ne dañoo wéradi ci seenum xel ci zaahir te fekk ci baatin ñu ànd ak seen sago di ñu wér péng fa yàlla tabaaraka wa taala ñooñu nag boroom xam-xam yi dañ leen séddale ci ñaari xaaj mooy ñi nga xam ne tazaaharu bil junuun wa hum fil xaqiiqati laysu majaaninan dajee am kuréel boo xam ne ñoom maanaa dañuy dof lu noonu rek waaye ci xaqiiqa duñu ay dof am beneen kuréel boo xam ne nag ñoom daa am lu gaar tax ñu tàggoo ak seen sago ñaari kuréel yépp itam bu ci nekk am na ay kuréel ci biiram ñi nga xam ne dañuy dof lu noonu rek am na ñoo xam ne dañu koo def li yanaalul ginaa taxaamaqu li yanaalul ginaa nga xam ne dañoo dof-doflu ngir am alali àdduna am ñoo xam ne nag ñoom maanaa dañoo dof-doflu ngir mucc ci fitna loolu itam lu bari la lu ñuy gis ci taarix ndax Seydina Usmaan rek ci jamonoom bi jullit ñi wuutee ci seen biir ba tax ñu ne dañuy rey Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu ñenn ñi jug boog ne dañ koy rey ñenn am na ci jëmm joo xam ne bi mbir yi jaxasoo ci moom lëj ci moom xamul fan la xaqiiqa féete dëgg gi féete moom daa dof lu rek daal di wax ay mbokkam na leen yeew leen ma bala ma leen a gaañ ndax kat fi mu ne nii tàggoo na ak sama sago ñu daal di koy jàpp daal di koy yeew bi nga xamee ne rey nañ Seydina Usmaan radiyallahu anhu ci la wax ne nañ ko bàyyi daal di wax ne alhamdulillahi lazi aafani min qatli Usmaan daal di ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom musal ci deretu Seydina Usmaan kon loolu itam am na muy koo xam ne day dof-doflu ngir mucc ci fitna am ñoo xam ne itam ñoom dañuy dof-doflu ci zahir waaye ay nit yàlla piir lañu fa yàlla tabaaraka wa taala ñooñu am na ci ñoo xam ne léeg-léeg ñoom la ñuy wooyee afraad minal bashar maanaam dañuy bokk ci kuréel boobu ñuy wax afraad minal bashar loolu itam sëñ bi def na ci waxtaan wu am solo wu leer boo xam ne ku ko déglu dana gën a leer ci yow ci la doon leeral sax Seydina Xadir yooyu mu doon def yépp bënn gaal ga rey gam rey gone gi nga xam ne boobu ña ko doon gis dañ doon wax naan dof ba rey na gone gi rek wala dof bu bënn na gaal gi bay leeral sax Buxlul moom nga xam ne moo dëkkoon Bagdad moom itam yu mel noonu la doon def leeral na ca lu yaatu kon ñooñu itam am nañ ñoo xam ne ay nitu yàlla piir lañ léeg-léeg nga gis leen ci marché yi léeg-léeg yu ni mel waaw nga xam ne sëñ bi sax doon na wax naan léeg-léeg nga gis ci ko xam tisbaar day jot rek mu julli ñaar ràkk te tisbaar ñeenti ràkk la ñooñu dafa am lu ñuy liggéey ci baatin am na nag beneen kuréel boo xam ne ñoom ak ndof dalee na gaar ci seenu dund bu ñu waxee ndof nag mooy xel mu muuru ñooñu itam maanaam ay nit ñu yéeme lañ ndeysaan waaw ñooñu itam wóote nañ ci seen xeet ba tey ndax am na ñoo xam ne li leen dofloo maanaam ci jikko yu ñaaw yi rek nit ki dana ci dofee loolu itam sëñ bi leeral na ci maanaam jikko yu ñaaw yi bu ci dem ba mat ci nit ki rek daanaka boo moytuwul la koy jural ak ndof mooy ak ndof
bay wax sax naan am na ñoo xam ne seenu ndof mu ngi sawaboo ci bëgg daraja, am ñoo xam ne seenu ndof mu ngi sawaboo ci bëgg alal. bay leeral sax ci biir waxtaan woowa daanaka kuréel bu ci nekk rek boo xoolee la seenu ndof sawaboo rek jëf yu mel noonu la ñuy jëf. leeral yu yaatu leeral na ko fa ci waxtaan yi nga xam ne moom la sëñ Moussa Gueye bindu. kon loolu itam am na ñoo xam ne itam seenu ndof moom day sawaboo rek ci soxna soo xam ne dañ koo bëggoon te ñu xañ leen ko, xëy na bëgg yi ñu ko bëgg rek doon bëgg gu jéggi dayo goo xam ne day mujj ëpp ba mujj nag ñu daal di fay jaaree dootuñ jaxasoo nit ñi, seenu xel daal di muuru daal di dem, ñu génn dem. kooku ñu daan wax Majnuunu Bani Amir, moom la ñuy wax Majnuunu Layla, moom la gën a siiwee. Majnuunu Layla moomu fi mu ne lu mel noonu rek moo ko def lool, ndax Layla moom mu bëggoon lool te bëgg gi yéeme te jéggi dayoo, te ay mbokkam xañ ko ko tax rek daanaka mënatul woon a jaxasoo ak kenn, nekk ci àll yeeg fu nekk rek ak nekk di wax Layla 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 rek fu mu nekk rek di ko wayeka di ko saddal ay bayit. nga xam ne sax wax nañ ne bi Layla faatoo rek biñ dikkee wax ko ca sansa rek dafa daal di takk aw fasam rek daal di daw dem ca bàmmeelu Layla. bi mu fa demee daal di sadd ñaari bayit, toog fa di jooy sadd ñaari bayit, daal di yuuxu rek daal di faatu. nga xam ne lu mel noonu moo ko faat. xoqala téere bi ñuy wax xoqalaawul majaanin moom noonu la ko nettalee. mu amaat beneen kuréel boo xam nag ñoom ci yàlla lañ dofee benn seen xol gis na ci jalaalullaahi wala mu dégg ci jalaalullaahi loo xam ne ëpp na doole seen xol. am na ñoo xam dañuy faatu, am na ñoo xam nag ñoom seenum xel day rékkiku, wala ñu gis ci jamaalullaahi loo xam ne ëpp na leen doole, ñu jaaree fa daal di dof. am na ñoo xam ne sax bu boobaa ndof gi mën na leen a gaar ab diir, ñu daal di wàccaat daal di àndaat ak seenum xel. maanaam suñu waxee ndof gi rek liñ ci jublu mooy xel mu muuru, xel mu dem rek. waaw kon kuréel boobu itam am na kuréel boo xam ne dañoo dof ci yàlla ngir ragal suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. loolu itam suñ bëggoon dugg di ci leeral dana xaw a gudd lool. am na ci jamonoy Seydina Omar radiyallahu anhu jëmm joo xam ne bi mu déggee imam ba di julli bay wax naan wala man xaafa maqaama rabbi jannataani, nee nañ dafa dagg julli ko ca sansa daal di tàggoo ak sagoom. nga xam ne boobu lañ ko gëj a gis. am na jëmm joo xam ne itam mës naa dox ba dégg kuy jàng alxuraan, nga xam ne moom ci ñu dëddu àdduna yi la na bokkoon ci zuhaad yi. bi mu doxee ba dégg koo xam ne day jàng alxuraan di wax naan wa badaalahum min allahi ma lam yakunu yaxtasibuun, dafa daal di yuuxu rek daal di xotti yére yim solom daal di fay jaare du fi yàgg tuuti mu faatu. kon loolu itam am na ñoo xam ne jaare na leen ci wetu jalaal, am ñoo xam ne jaare na leen ci wetu jamaal. ndax bu fekkee nit ki dafa jaar ci zikkar ba xelam leer, xolam daal di set ba mel ni ab seetu, su boobaa xol bi day set ba àgg foo xam ne day mel ni seetu, nga xam ne lépp loo ko jàkkaar loolu day daal di nekk ci biiram. suñu boroom subhaanahu wa taala di amal ay tajalliyaat rabbaaniya ci xol boobu, di ko feeñu ci jalaalam ak ci jamaalam ak ci kamaalam ci mbindeef yi. su boobaa leer yi nga xam ne ñooy faral di fenk ci ab xolam muy anwaaru tawaalix yi ak yooyu lawaamix yi ak yooyu waaridaat yi ñoo tolloo ko xaal yi, ak yi nga xam ne maanaam mooy tawaariq yi. su boobaa nit ki am na ci yoo xam ne mën na koo bañ a àttan. loolu nag mën naa sabab lu bari, ndax am na ñoo xam ne ci yu mel noonu faatu nañ ci, am na ñoo xam ne itam seenum xel rekkiku na ci. numéro nag mii nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaanee dinañ ci ñëw insha allahu taala. loolu dañ koo defoon ngir jiital ab leeral rek. bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def, kon abonné wul gaaw activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement. wasalaam.
طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع